mbokk julit ñi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamaatu Ibaadu Rahman section Rufisque ci activité yi muy amal moo leen di yëgal formation bi muy def mu ñeel membres yi ak sympathisants yi ak bépp julit. Formation boobu nag mi ngi am dimanche 13 novembre 2022 bu 9h jotee foofee ca CRFPE te mu tuddoon ex-EFI te bu formation bi nag moo nekk exposé sur le document d'orientation de la JIR maanaam wone wala fësal yoon wi jamaati Ibaadu Rahman rëddal ay membres ak i sympathisants formation boobu nag ki koy def mooy inspecteur Mbacke Ndour section Rufisque mi ngi woo membres yëpp sympathisants yi ak yeneen section yi ngir ñu teewe formation bii nga xamante ni lu am solo la muy am dimanche 13 novembre 2022 à partir de 9h foofee ca CRFPE ex-EFI képp ku bëgg a jokkook ñi organiser activité bi wala nga bëgg a ñëw wooteel ci 77 577 79 30